cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. am na it ay DG yoo xam ne dees na leen dàq fa yallooxu ndax nag coow li dëgg-dëgg moom moo di coppite yi weeru janvier gii la waroon am ñu dàq ko ba jëmmi jamono app ba dafa mel ni jot na laataa ñeenti fan ci weeru avril bu mbir yamul coppite dina ama ndax nag ab remaniement dafa war a am ci réewum Sénégal war a méngoo ak cohérence gouvernementale yéen kaay bi naan maan ci lii la ñu nar a tàbbi yàggatul léegi ko yéen kaay naan maan waxtu woowu de ñu ngi wax waajalub élection ci réew mi dees na amal élection yi am déet maître Bamba Cissé taxaw fa mu taxaw dalal xel yi naan mbir yi day ama ndax mandat mairie dem na ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2027 état bi ci boppam mi ngi ci délai yi nga xam ne may nañ ko bu décret ba génnee rek ci révision exceptionnelle yu liste électorale yi jàppu dat moo cay topp données électorales yi moom ñum fichier électoral ba disponible na te yàggul dara dees na tàmbali waat reproduire carte d'identité yi à tout moment xel mën na dalan Walf Quotidien naan maan coalition Diomaye président day média état yi la joxoñ baaraam mu tuuma ba baaraam ba sarale yéen kaay ba naan maan Mimi Touré lagg je TFM las yéen kaay naan maan ci det secret bu 650 millions d'euros ba Mimi daal loo ci man ci déggit monté na garde ba maar de Italie Barthélémy Dias ci Tribune yéen kaay naan leb gi daal bañuñu ko waaye leb gi bu doon fenn sax ñu ne waaw fukk ak juróom benn junniy milliards yoo xam ne leb nañ ko ci réew mi France daal li xidéem bal tàkkul sagar feeñul ci réew mi tension Bart naan à tout moment lii mën naa rajaxe xool dagg te ko yéen kaay bi dee média bi naan maan gëm sa bopp day ñanga naan bor gi ci boppam bari na bari goo xam ne man ne la jàppal sa ñaari loxo teg sa bopp soo ci boolee yuuxu baax na boo ko ci deful fallaahu en tout cas assise de la dette ci boppam boo moytuwul dees na ko ñaabar nag tëgg ko ci réewum Sénégal bor bi bari na sakkan na te feeñut ci réew mi jàmbaar ya naan la des daal mooy ñaabar yi amal assise de la dette ngir ñu xam dëgg-dëgg bor bi ci réewum Sénégal fan la tollu ndax démb nag ñi nga xam ne ñooñu doon wax ni dette cachée dafa amoon ci réew mi tey jii ñoo wane tële dëggantaan ci nees gérer réew mi ñu digoon ñu moom suñu bopp fëgg suñu dina taxaw ci kanamu àddina naan réew mi suñu réew a souveraineté lan nu waxoon ne dees na ci tàbbi fi mu ne dañoo mujjee nag ciy naxee mbaay wax ci suuf yoo xam ne tënk la goo xam ne askan wi à tout moment moo ciy loruwaan waa gëm sa bopp lee jàmbaar naan nañu audité dëgg-dëgg waaye ko koy def na nekk koo xam ne faralul ak nguur ñu yër dëgg-dëgg garantie yi nga xam ne def nañ ko waaye la nga xam ne sunu moomeel la te ñu dem joxe ko ci suuf bal tàkkul sagar xeeñul Les Échos yéene kaay naan maan ma jambal jaañ day wax jërëy na ci nañu def nag ba jot juróom benn téeméer ak juróom fukki millions d'euros ya ma jambala nga naan moom Ousmane Sonko day dafa proposé woon ab deal total goo xam ne juróom ñaari milliards yu toftal juróom ñaari téeméer ak juróom fukki millions de dollars ñu waroon caa tabbi ma nga naan deal ba nag ma ngi ko séqal ak Khaldoon Al Moubarak moom it mooy président bu Manchester United l'exclusive yéene kaay naan maan ma jambal jaañ kay yemu ca ma nga naan tay le naan sunu am ci wàllu gaz ak pétrole waaye tam am nag àll soo xam ne yaa na lool nekk fii ci Petite Côte bi lii it jébbale nañ ko le Dakar waa naan lii tax gëm sa bopp lee jàmbaar naan kawoo daal moo am ci réew mi diggante dette publique yi ak finance publique ya Sénégal fa mu jëm neexul baaxul te loo ci mënti waxit li ay dëgg Les Échos yéene kaay naan maan ni ki démb de ña nga waroon auditionné maître Moussa Bocar Thiam nag ca haute cour de justice Moussa Bocar Thiam yebal leen ay avocat te naan leen guerre wa ca Qatar moo ma téye l'observateur naan maan waxtu woowu day maire bu Dakar Plateau di ancien ministre Alioune Ndoye ma nga naan Sénégal day mi ngi ci crise goo xam ne diggante leadership ak organisation waaye tam visibilité ci lii la ñu tàbbian le point ci naan maan waxtu woowu day moom président Diomaye ma nga Espagne àndaaleel nu sëri ca critique yéen kaay naan maan ca Espagne googee sénégalais yeen nag ña nga ceg njàqare goo xam ne mar de Italie diggante bëgg-bëgg gu am ci investir seenub réew waaye tam njàqare goo xam ne am nañ ko ak fi réew mi toll yéen kaay bi daal dina yéet Seydou Kane naan exemple baa ngi sénégalais yër leen bëgg nañ joxe li ñu am ci seenub réew waaye jaaxle na naa ndax nee ñu dañoo nekk ci environnement goo xam ne loo fi samp rek mën naa banku wala mu màbb président dëgg la daje naag sénégalais yi waxtaan ak ñoom ci opportunité ngir investir waaye bu ñu nee gee Seydou Kane daal jàmmuk njàqare rek homme d'affaires sénégalais la goo xam ne ay projet yu rëy la daal di soobu woon ñu def ko bayub sarax daal ci réew mi rek jël ñu jógee bitim réew teg ko ci kawam mu dund injustice ci réew mi goo xam ne mar de Italie am te ñu naan mbaa bu ñu investir bukki ba matt Seydou Kane du leen matt booba tribune yéen kaay naan man Mame Matar Gueye Jamra bàyyi nañ ko gannaaw audition soo moytul année blanche dina am ci université Gaston Berger bu Saint-Louis yéen kaay bi naan man kawteef gi nag mooy ab chroniqueur ci Sen TV bokk na ci ña nga xam ne jàpp nañ ko ci coowal borom ñaari tuur yi ci réew mi mar de Italie yéen kaay bi média bi naan man liema Sen TV teggi na wàllam ca natt ba kéewaloo yi tegg na wàllam ca natt ba l'évidence naan man gannaaw TFM RTS 7TV niki démb dey Sen TV kéewaloo ñoo
jot seen wàll. Libération yéene kaay naan maan lu doy waar sax ndeke moo am ci digg réew mi ma nga naan maan maar day taali li am ci réew mi yéene kaay baa nga naan maan exploitation téléphone yi yàlla na jur jàmm ci réew mi lay génnee ci téléphone yi xel ci boppam moo ko nangul nekk mi ngi suñu digg réew. brigade de recherche bu Kër Massar la muy gën a xuus ci téléphone ya mbir yi daal di gën a luqi bët rek far ya nga xam ne ñoo nekkoon ca ruq ba fi mu toll nii ñoom lan tàmbali di génn dajj nii yéene kaay baa ngi naan maan gaaya waxuñu de waaye seen téléphone ma ngay wax wel lu ñu noppi rek téléphone yaa ngi koy wax téléphone kenn ci ñoom moo wane ab réseau boo xam ne jaxasoo rek ku mën sa morom dumaal jaxasoo seen biir ku nekkoo yootu moom ngay jël siq ak moom ba maar day taali bocc keneen jëlaat club la boo xam ne yéene kaay baa nga naan maan ay animateur ay journaliste ay célébrité daal ñoo ca nekk kenn du faru kenn koo jot jël ku mën sa morom dumaal loo ca mën defal ñoom ñëpp fi mu ne gendarmerie teg na leen gëtan à tout moment mën nañ leen jàpp yéene kaay baa nga naan maan ak fi mbir yi toll juróom fukk ci arrestation toll nañ ci ñëpp nag laalee coowal brigade bu Kër Massar bi l'observateur naan maan booba day tiktokeuse bi nga xam ne moo faatu di Khadija Sow mi procureur ba nag fi mu toll nii goroya di bu góor ba ak bu jigéen ba ñoom la daal di tegu gët jëkkër ja moom mi nga ca gardaaw yi ñu koy toppee dóor nit ba mu ñàkk bakkanam ca la procureur gessoo daal di ne yaay jaag jëkkëru yaay ja ñoom ñëpp andil leen ma leen jëkkër jaa nga naan monte bopp bi metti la jàmbat de ca la daanoo ca néeg ba waaye ba ñu autopsie dañoo gis ne bopp bi am na ab neewi goo xam ne yax damu ca daal waaye neewi na te yéeme na tribune sport waxtu woowu naan maan tribunal arbitral bu sport dëggal na ni fédération sénégalaise bu football jébbal na ko recours am ñu bëgg nag ñu deltu ginnaaw ci dogal bi nga xam ne CAF jël na ko bu xartee ci ñun sunu ku bëgg ko neexalee Maroc du jàll lii fa yéene kaay naan maan Maroc ang ci guerre bi ba tey gannaaw kan ba sommet France Afrique bi nga xam ne moo war a am ca Kenya Maroc dafa ni Sénégal bu ñu ko invité moom ci boppam du ñëw yéene kaay baa nga naan maan gannaaw crise bi nga xam ne am na ci wàllu tàggat yaram suñu digg ak ñoom fi mu ne nag crise diplomatique soo moytul Sénégal ak Maroc ci la ñuy tàbbi à tout moment ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg si xel bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey